na leen leer ne waa Pastef ñoom ñoo campagne Thiès Ouest jàpp loxo Mamadou Djité di ko nuyoo léegi waa commune bi di leen ko won ba ngeen votel ko pour mu gagné commune Thiès Ouest bii ñu xeex xare Badar taxaw ba nga gagné waaye ñi ngi jéggaluwaat commune bi yépp waa PUR de meluñu noonu non moom moo ci mel nii moom Mamadou Djité moom mooy ki nga xam ne moom lañ votel ba pare mu buddi ñu ba ñu set sànni ñu ba mu bëggee jàdd yoon la buddi waa Pastef sànni Amadou Mbaye Dia mi nekkoon directeur campagne am di ko campagnal mu dàq ko état civil dindi ko ci bureau municipal bi yow Amadou Mbaye Dia bam ñuy woowi pour ñu ñëw ànd ak moom campagnal la pour nga gagné commune Thiès Ouest wallahi bu ñu xamoon ne buñ la woowee ci njub ak ragal yàlla ak mbaax ak def lu jariñ commune bi